asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara tey nag dañ leen a indil gént tan nag ñu bari dañuy yaakaar ne rek foo ko gis rek seytaane la waaye am na gént koo xam ne mën naa taxawe kilifa mën naa taxawe alal ndax bu dee boroom donc yépp ñaare am na foo xam ne bu fa taxawee dana tekki alal gént tan dugg sa kër am na foo xam ne seytaane la am na foo xam ne it kilifa bu fay ñëw la bu fekkee danga ko faa gisug raglu mooy gis koo xam ne dalay tiital wala boog ci gént gi mu lay dàq loolu mën naa tekki seytaane bu la topp waaye bu fekkee danga ko gis sa kër gis goo xam ne du gis raglu mu taxawaayu kilifa loolu dana tekki ganuk kilifa gooyam ba tey koo xam ne danga gént di dàqatan ba jàpp ko loolu dana tekki alali kilifa jooy jot wala alal ju rëy wala aajo ju faju wala looloon sàkku di ko jot ba tey bu fekkee koo xam ne danga gént di rendi tan loolu ñaare bu fekkee koo xam ne kuy liggéey tasxiir la rawatina muy tasxiir ku mel ni kilifa dana tekk ijaaba ñaan gu nangu donqi tan moom it alal la buñ la ko joxee wala boo ko jëlee ci tan maanaam di dindi ay donqam ba tey jariñ loo jëlee ci kilifa la wala alal dana tekki loolu tan tamit am na foo xam ne dana tekki ay rawaan masalan ismu jalaal am na rawaanam yoo xam ne buñ lay feeñu wala la mu xala jaxalin ñaare ay tan yu rëy rëy dañuy doon waaye dañuy nekk tan yoo xam ne ñooy ëpp suñ tan yi loolu rawaan dana koy def ci yenn tur yi ba tey ku gént di fetal tan maanaam di ko tiire ba jam ko loolu it ñaan gu nangu la ak loo doon sàkku di ko jot kon ba tey ku yéeg ci tan mu naaw ak yow jëm asamaan wala mën naa nekk tukki mën naa nekk ak yëkkatiku waaye bu fekkee koo xam ne dafa feebar loolu moom baaxul ci moom ba tey am na foo xam ne mën naa tekki seytaane masalan koo xam ne ay tan jën ko wër waaw mu ne ci digg bi amul fu mu jaar ba génn loolu tegtale na ay pexi seytaane yoo xam ne dañ ko ndar képp kon mbokk yi
lii daal ci gàttal ab tënk la ci tan xam ne boo ko géntatee danga ci am junj incha allah. di ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk ñu ci li koy dundal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.